assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalib yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci mouvement sant yàlla TV. dañ leen di nuyu di leen ziyaara. seen mbokku Alioune Dia moo leen di nuyu di leen ziyaara, di leen présenté émission bu mu fas yéen di def ak yéen fii ci mouvement TV. Tabaarakallahu, émission bi nag ñu ngi ci waxtaane ak waajur ak njabootam, diggante njaboot ak waajuram, ak yi yella seen diggante. Tabaarakallahu, lan la ci yonent bi jàngale, lan la ci mag ñi jàngale, loolu lañ leen di fas yéene di leen jàllaleel ci mouvement TV sant yàlla. ko defee mbokk yi ñu leen ci woo yéen ñëpp ngeen ànd di ko suivre incha allahu rabbuna. ñu ci woo mbokku taalibe yi, mbokku jullit yëpp, ñu bokk àndandoo di suivre li nga xamante ne si mooy émission bii ñu fas yéen di leen defal fii ci li nga xamante ni mooy mouvement TV sant yàlla. ñu ngi ci woo mbokk yëpp nag di wax képp koo xamante ne yaa ngi koy suivre ngay aimé ak di bos kolos bi ak di partage. Tabaarakallahu, ñu ngi koy sàkku ci mbokk yëpp. wa ma zalika ala allahi bi aziz. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.